salaam alaykum gars yi CMZO TV officiel tënk la si en wolof. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di leen wax na rek bii de c'est la première fois ngeen di doog a tombé suñu vidéo. Ñu ngi leen di invité ngeen abonné te ngeen bës club de notification bi ndax ngeen mën a recevoir suñu yeneen i vidéo. Tey nag dañuy ñëwaat ak yéen si beneen assis rek, assis bu amaam njëriñ sax, mën naa ne si élève yi la gën a bën a baax. Muy benn assis bu xamante ne si ne application bu lay dimbali sa njàng bu baax a baax. Lépp luñ la jàngal sa école ba rek bu la si dara leerul, boo ñëwaatee si application bi lu bëree bëri dina la si dimbali te di nga comprendre lu bëree bëri tamit. Par exemple boo demee sa classe ba nga jàng fa dara leeru wala dara, boo ñëwee si application bi dina la si dimbali lu bëree bëri. Te application bi en plus lu si gën a neex, ay doomi Sénégal ñoo ko defaraan, kon nag war nañ si gën a mën a jàpp. Te lu wax di yàlla lu leer nañ lañ siy jàngale macha allah, yaaka naa bu si ñëwee dina la gën a mën a jàppale wala lu bëree bëri. Pour loolu day ñëw dem Play Store ñu wala application bi. Ñëwee suñu Play Store nii, ñu ngi nii suñu acquire Play Store, da ngay ñëw nii rek comme d' habitude si barre de recherche bi. Ñëwee si barre de recherche bi application bi mu ngi nii moo tudd école au Sénégal. Ay doomi réew mi ñoom ñoo ko defar, ñoo ko créé, dugal si les éducation Sénégal bi yëpp. Maanaam dina la dimbali lu bëree bëri daal, dina dimbali élèves yu bëree bëri macha allah. Lépp loo comprendre rek boo ñëwee fii si application bi dina la si dimbali lu bëree bëri. Mais école au Sénégal bi mu nekk benn application bu fiable, léegi ñu cliquer si bal ñoo dem dañuy wan application bi ni muy mel, nii lay mel quoi. Am na mat, am na SVT, am na PG, anglais, rap, SVT yëpp am na ko. Bari ay vidéo la, dina la leeral ay, dina la fi jox ay exercice yu bari macha allah. Lépp loo comprendre rek boo ñëwee fii dina la si kii lu bëree bëri macha allah. Léegi d' abord day ñëw ñu def upload comme que ñun télécharge nañ ko pare. Lien bi sax daal naka ko lay suñu description vidéo YouTube bi, boo ko cliquer foofu rek di nga mën a télécharger application bi. Voilà léegi ñu cliquer ñu def upload. Ñu patienté wu école au Sénégal macha allah. Tey doomi réew mi ñoo ko defar ah, bëri na yeneen application yoo xamante si da nga koy télécharger tubaab di ko def mais bi moom national quoi. Ñu clique si ñu clique si en plus enseignement utile. Voilà fii nag boo cliquer premièrement boo koy doog a tij daf lay laaj sa adresse email ak sa mot de passe nga man see connecté wu. Léegi dañuy dugal suñu mot de passe sun kii adresse email en plus ñu dugal suñu mot de passe. Def connecté, je connecté. Liggéeyaat si mu connecté wu pour ñu mën a ibbi application bi. Suñu mot de passe bi dañ si juum. Comme noonu rek boo dugalee sa adresse email ak sa mot de passe rek nga cliqué application bi dina ibbeeku. Voilà léegi boo xoolee mi ngi ni ibbeeku na va yaa ngi gis mat, SVT, PG, anglais, arab, espagnol, bëri na bëri ni si am philo, isorzo, wala français yëpp am na si biiran. Par exemple ñun ñu jël benn leçon ñu xool neex sax ñu jël SVT pour joxe exemple rek. Bëri na fii maanaam classe yëpp tamit mi ngi fi ah, seconde, première, terminal, première G, L, S. Léegi ñu jël S bépp élève war na kaa mën a ma boo demee si classe nga jël fa cours yaakaar naa lépp lu si leerul tamit. Wala nga bëgg am yeneen
tamit doli sa xam-xam bo ñëwé fi tamit di ngi si am yeneen masallah dina la si jàppale lu bëre bëre ah connexion nag moo koy toxal moo tax mu xaw yéex ni suñ connexion moo xaw a faible mais heure bu connexion bi neex rek automatiquement da ngay gis day daal di jàll quoi mu andil la ko ñu patienté toujours xool ba am voilà gis nga daf la koy indi la ay leçon yu bëri fii daf la koy indi la yaay xool ban leçon nga si bëgg jàng ak ban leçon nga defoon tey te am te leerul si yow rek nga bëgg si amaat lu gën a leer kilégé si benn automatiquement gis nga waaye da ngay gis fii le cours premier SVT1 gis nga lépp la koy expliqué fii ba mu leer naañ vidéo yi boo si cliqué rek da nga koy liiru te da nga koy dala koy expliqué ba mu leer naañ ah te ba lul fàtte nag boo seetaanee ba mu jeex nga may leen abonné ba nga j'aime leen tamit dana leen gën a jàppale may leen passe si seen chaîne bi ah mais heure boo si cliqué rek di nga mën a seetaan vidéo yi yëpp ah te dina gën a leer bu baax a baax xam naa ne bépp yëlëf rek war na ko mën a yor si téléphone am di si jàng na am na solo lool macha allah lii lépp ay cours la quoi voilà lii arab SVT philo lépp xam naa élève yi mu philo ak mat SVT moom xam naa ne interessé na leen trop gars yi yéen ñëpp élève rek ngeen dem wéy téléchargé application bi ngeen vérifié am na solo trop dina leen jàppale seen kuréel yu baax a baax. Voilà c' est pour que ne gars assez bi leer ah di wax na foofu la ñuy yem ak yéen rek bu fekkente ne c' est la première fois tamit yow mii di seetaan nga doog a tombé seen vidéo nga abonné da nga bës la notification bi ndax nga mën di recevoir suñu yeneen i vidéo xanaa di la dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.